asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mboolem mbokk saalibe yépp, mboolem mbokk yi fi teew yépp. nee na mboolem kuréel gi doon jàng léegi bàyyiwu ci kenn. nee na mi ngi jël nuyoo bi nag di ci jiital alxalifatul aam Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér, ak mboolem njabootuk sëriñ Tuubaa gi yépp. nee na mboolem loo xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko sëriñ Tuubaa ñu ànd ko ak moom. jumaa ji nga xam ne tàmbali na ko di ko yeesal, nee na yàlla na yees peq ba ni mu ko bëggee rek, te ñu fekke ko te ànd ko ak moom. nee na fan yi moom da koo wax ne ko, nee na jumaa ji nga bëgg a yeesal de, nee na bis bu àggee dana rafet lool. nee na bis bu lamp yi tàkkee, parasol yi firiku, nee na boo jugee Madina Touba rek, boo jugee Touba Madina rek. nee na loolu la ko wax moom mii barki dem. nee na kon nag yàlla na àggale naal yépp ba tàmbali yeneen yoo xam ne ñëwagul. nee na ndax xam nañu yéene ji mu am ci sëñ Touba. nee na liggéeyal sëñ Touba rek moo ko ñor. nee na ñun ñi nga xam ne mooy suñu jëwrin fii mu toll ci ay at, nee na taxul mu bàyyi liggéey bi benn yoon. nee na waxtu jot mi ngi kër këri rek di dem ci daayira yi di génn di wax ak taalibe yi, di wax ak mbokk yi. nee na kon nag ku mel noonu ku ko am, nee na waroo yaa fuus. nee na waxtu jot dañoo war di liggéeyal sëñ Tuubaa guddi ak bëccëg, di ñaan sëñ Tuubaa mi nga xam ne dara tawu ko mu roof ñu kattan ak xéewal ba ñu mën a liggéeyal sëriñ Tuubaa. nee na ànd ko ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa. nee na mi ngi jiital nuyoo, mi ngi leen di nuyu itam ci turu sëriñ Abul Baraka moom Cheikhul Fadal ak mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi yépp. nee na bàyyiwul kenn. nee na ñoom ñëpp benn lañu. nee na fu waay teew rek teewaay leel nga njabootu sëriñ Tuubaa gi yépp. nee na loolee mooy jotaay bii rek. nee na mi ngi nuyu doomi sëriñam ji mu toogal di Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikhul Murtada Xadimal Mustafa, di ko ñaanal moom mii mu yàgg fi lool te ànd ak wér. nee na teew na fi ànd ak waa këram ci njàng mii. nee na Cheikhul Fadal sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal bu baax du ñu fàtte. nee na bis bu waxtu wu jot da ngeen déggante. nee na waxtu wu jot da ngeen gisee wala ngeen jokkoo téléphone bi. nee na loolu nag ak mbokk ak bu bëggante mënu ko weesu. nee na mi ngi nuyu mbokkam yi toogal muy doomam yi, muy ñaari sëriñ Abdul Xaadir ak soxna Ngañ Siri. soxna Ngañ Siri. nee na mi ngi nuyu ñaari xaritam yii mu toogal itam, muy sëriñ Omar Mbakke ak sëriñ Cheikh Mbakke. nee na ñoom ñaar ñii dañu ay ñaari soppeem. nee na waxtu wu jot ñu ngi jokkoo ak moom ak di ko nemmeeku. nee na ñu bëgg ko lool ngir jëmmi sëriñ Touba. nee na xam na ko itam te jàpp na ko. nee na ni ngi nuyu mboolem mbokk yi bi nekk ci jotaay bi yëpp bàyyiwul kenn. nee na nañu fas yéene góorgóorlu nag jàpp sëriñ Touba. nee na mi nga xam ne moo waral lépp itam. nee na bis bii di ñëw. nee na ñu di ko séenu. nee na sëñ Touba rekk moo ko waral. nee na keroog ba muy jógee Mbàkke Bari dem ci liggéeyam bu réy boobu yi. nee na booba suñu borom xamal na ko ne ko. nee na nattu yi ma la bëgg a nattu. nee na waxtu bis bi ñëwee ba ca déwén sa damay ful nattu yi. nee na di ko ful nag bu déwénee ma fulaat ko. nee na di ko ful ba liggéey bi jeex. mu ñëw njaareem. suñu borom xamal ko ne ko. bis ni ki tey nattu yi jeex na. nee na nattu yi daan yokk di fulu di metti. waaye waxtu yi ma tàmbali di la fay nag. nee na bis ni ki tey. nee na bis bi bu dellusee rek ci at mi. nee na may yooyu dañ koy ful rek. day yokk rek. di yokk ci àdduna ba yowmal xiyaam. Cheikh Abdoulahi Lahad waxoon na fii ne ñëpp dégg ko. mu ne pay gi day wéy ba aljana bis bi. nee na bu ñu demee aljana nag. aljana amul jant amul weer, waaye suñu borom xam na waxtu màggal ga. kenn ku nekk fa nga nekk ci aljana da nga yëg ne bis bii mooy bis bi ñu suñu borom jagleeloon Sëñ Tuubaa ci àdduna. nee na loola mooy bis bi ñu jëm.
nee na bis bu mel noonu nag kenn amu ko dul ñun nee na ñun la ko yàlla jagleel nee na jaarale ko ci sëñ Touba nee na loolu nag tawféex la joo xam ne nee na kenn mënu koo fàggul sa bopp nee na alal mayewu ko ay pexe mayewu ko nee na doole mayewu ko tawféex la tawféex nag Cheikh Mouhamadou Moussa Fallilou mus na koo wax ne ko ne ko Cheikh Mouhamadou Mourtada xam nga luy tawféex mu ne ko xam nga luy tawféexa mu ne ko xawma ko de mu ne ko tawféex mooy ñu di la wóoloo nit nee na nga dugg ci mbedd mu sori lool fekk kooko du dégg nee na loo yooxu du la dégg te sori na mbedd ca mbedd ma nee na bi nga duggee ci mbedd mi rek mun a gees nga woo ko nga wakk ko ne ko ñëwal nee na loolu mooy tawféex nee na loolu nag lañu yàlla baaxee ci sëñ Tuubaa nee na kon nag nañu ko xam te jàpp ko wóolu ko nee na bu ñuy ñee kenn sëñ Tuubaa ku ko am nee na waroo ñee kenn nee na lépp lu mu bëggoon àddina ak àllaaxira mi ngi ci loxoom mu téye nee na ku ko topp te gëm ko wóolu ko yaakaar ko bañ cee boole dara nee na loo bëgg sëñ bi dara la ko defal nee na mus naa wax ne ku toog ci sama Tuubaa gii jàng ci alxuraan ji jàng xasida yi tey dugg lu sa yoon nekk fa nga nekk buñ ko sàkketoon ba mu wër ba amul bunt naa la fekk foofa defal la nga bëgg nee na lii sëñ Tuubaa moo ko wax nee na loolu nag am na ñu koy dund nee na ci jotaay bii nee na loolu kooku mën na koo wat nee na ci alxuraan ni nee na moom ca lay dund moom ñu bëri ci gaa yi ñun ñëpp ci loolu la ñuy dund ba nee na kon nag alhamdulilahi rabbil alamin nee na nañu fexe ba bis bu ñëwee nañu teral gan ñi berneel leen ci kanam gu yaatu nag ak teraanga ak taalibe nag nee na ndax kat ak taalibe ci la bokk de nee na màggal gii nee na ñi ngi ciy dugal yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mii day neexu ko nee na dajale aw mbooloo mel na kuy xawaare di kuy ngénte wala ngay dëj wala ngay séetal nee na loolu gënul ci màggal gi nee na loolu du ak cant de ak cant da ngay woo taalibe yi ñu jàng xasida jàng alxuraan sikar ngay berne rek ci ak taalibe nee na loolu moo di ak màggal waaye di xawaare ak ay berneeki nee na lu ne nga def ko nee na lu ne nga sol ko nee na loolu méngoowut ak màggal du ak cant nee na ak cant mooy lu mel ni lii ñu fi def ci guddi gi tey mooy jàng alxuraan ak xasida sant sëñ Tuubaa nee na loolu mooy ak sant sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa bi muy woote dafa wax ni dama bëgg ngeen santale ma yàlla nee na mu wax ne jëmmam joojee lott na ca cant yàlla nee na kon nag woonaa leen ngeen santale ma yàlla nee na loolu la sëñ Tuubaa digle waaye leneen lu waaye def lu wul loolee nee na defoo la gënal sëriñ bi nee na dëkk bii nee na waxtu wu jot day wax ne nañu wormal sëriñ bi wormal dëkkam bii wormal ñu baax ñi fi tëdd nee na worma de baax na lool waaye yabel baaxul de sëñ Fallu mus naa wax waaye juróom soxna Jumaa ne ko soxna Jumaa ndax xam nga lan mooy yabel yab sa kilifa mu ne ko yabel mu ne ko soxna Jumaa ndax xam nga luy yab sa kilifa du jul soxna si ne ko xawma ko de mu ne ko mooy nga nekk fa ba jógee fa rek daal di faxasu nee na defoo fa dara nee na loolu mooy yab sa kilifa nee na dëkk bi nañu ko wormaal ngir jëmmi sëñ Tuubaa nee na ba mu koy sanc moom dong la woon nee na kenn nekku fi woon nee na la mu woote woon ci yàlla nee na ku ko gis xam ne woote boobee nangu na tey nee na jamono yooyu yii ak jamono tey jii nee na mag ñi santoon Touba day àndoon ak sëriñ bi ku leen yeewoon fa ñu tëdd indi leen Touba gii nee na duñu ko gëm de ndax booba metti woon na lool daawuñu sol yére yu baax daawuñu lekk ba suur daawuñu naan ba mandi nee na te fu ñu jëm dañuy dox nee na kon nag ñu dem ba sëriñ bi defal ñu lépp ak ñamu àndaloon lépp a ngi nii tey nee na kon nag buñ dee ay gor nañu bàyyi jàmbat nee na ñun waruñoo jàmbat de nee na koo xam ne loo bëgg a lekk yaa ngi koy lekk foo bëgg a dem yaa ngi fay dem nee na lii nag mënuñu koo weesu ci ay xéwal nee na kon nag li ñu war nañu sant bu baax
nee na wax na si dégg na Cheikh Amadou Mountakha bëgg dem muy wax ni dañoo toog bis njaareem waxtu timis sëñ Basiir du waxtaan ci sëñ ba yàgg mu mel ne ko aalu daan na sëñ Tuubaa sax ku am fulla la fu ko waay toll mu toll la fa nee na loolu mooy dëgg nee na nañ sant rek nañ góorgóorlu jàpp suñ taalibe gi fonk ko yóbbu ko ci ba ñuy wax ruk seen nee na lu coow li bari bari kii ñu am kenn amu ko alxuraan ji li ci sëñ Tuubaa am ku yàlla bind amu ko ci nee na dafa jëlale ginnaaw njaareem waaye njaareem gii rek bi mu ñëwee 1913 la dig la wax ni bis bu nekk nañuy jàng juróomi kaamil muy juróomi waxtu yi ñaar suba ñaar bëccëg ñaar ngoon benn ngoon muy juróom nee na ba tey jii rek jàng nañu kaamil yooyu nee na loolu ñaata kaamil la ci diggante boobu ak léegi sëñ Tuubaa ko fi indi nee na téeméeri at ak fukki ak nangam la nee na bis bu nekk juróomi kaamil te booba daara yi amagul jàkka yi amagul jumaa yi amagul nee na ginnaaw bi la fi dolli ko kenn xamul lu mu toll nee na loolu nag sëñ Tuubaa rek la ko yàlla jagleel du keneen nee na mu dolli ci nag daalifal ko xasidaam yii nee na xasida yi moomeelu sëriñ bi la lew na ko domm nee na ba mu koy taalif kenn dimbali ko ci woon moom rek la woon nee na ba tey jii yàlla baaxee ñu nag ci tawfeex ji nee na ñu toog fii di ko yëkkat nii ñu koy yëkkatee nee na fu waay toll mën ngaa jàng ba doyal te du xaaj nee na barki dem mi ngi dégg benn waay muy wax ni kilifa sàngam taalif na nangam ak nangam taalif na nangam ak nangam di lim ba weesu fukk ma ne ko kii de wóot na ak sëñ Tuubaa de sëñ Tuubaa li mu taalif ci ay xasida fii ba déwén bis bu nekk mën nañoo jàng xasida du jeex te du xaaj nee na kon nag sëñ Tuubaa du kenn nee na kuñ koy tëkkaleel wallaahi laasim nax nañ la nee na moom dem na bu yàgg raw na gaa yi te ku yàlla bind mënta dab sëñ Tuubaa nee na fa mu nekk allahu jërëjëf Mbàkke